mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ñu ñëw ak yéen nag ci tiktoker bi di Daouda Rassoul ñu bëri nag ràññee ko ci réseaux sociaux yi mi ngi génn nag di waxtaan lu bëri lu jëm ci wàllu dundam mi ki mel li nga xamante ni mooy origine feebaram waaye aussi taxawaayam ci réseaux sociaux yi jafe-jafe yi nga xamante ni nag jot na ko rencontré ci dundam ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo nga ne dara jotu la mais da nga dem ba commencé màgg handicap bi commencé laa wuy si. waaw affaire yi sama yaram bi sama yax yi moo doon damm chaque instant dafa tegloo woon. ba amee 1 an ba ni may amee 18 ans damay damm normal comme doo yow doo sax comprendre day buñ nee damm na da nga naan du dëgg dammul. da ngay jékki-jékki damm daanu woo defoo da day jékki yax yi di damm. damay jékki-jékki rek damm du ma def dara du ma daan du ma def dara. ok. bu ma defee rajo hôpital yow da ngay tiit da nga naan fii dañ koo damm fekk defuma dara. te soo dammee soo jékki-jékkee sax yi commencé damm boo demee hôpital dañ koy tabax wala. non du attan tabax yax yi du attan tabax bi. yax yi du attan tabax bi. du attan tabax bi. nan lañ koy fajee damm-damm bi kon docteur ni ñu koy fajee. man dafa dem ba dematuma hôpital après parce que affaire dafa tegloo. te boobu dafa metti woon sama côté yaay mooy loolu. d'accord garab yi daal ngay topp rek di suivre say garab. boobu temps aw ma garab. kon Daouda yow Daouda yow sa feebar yàlla laa ci jàpp dëgg. jàpp ba ni may amee 18 ans maa ngi doon forme normal comme boo ma nuyoo nii nga jàpp sama loxo bi def ko nii day damm ba tàkkali ko. ci nuyoo bi rek. wóor na yàlla. et attends bu leen def ay jooy sinon dañuy signaler live baa ngi gën a yéeg bu leen def loolu tappate leen ngeen partager ko ngeen bàyyi envoyé ay jooy sinon dañuy signaler live bi. voilà ñi ngi fu am solo ok léegi yow da ngay jékki-jékki xam nga parfois da ngay dégg nit dafa damm ñu ne dafa daanu wala da doon football wala dafa xeex yow sa handicapé da ngay jékki-jékki rek affaire bi dikkal la indil la ab damm. day damm ba day tàkkali ko normal. te doo ci di nga ci mën a jóg. non damay tëdd képp boo xam ne damay tëdd rek. taalibe Cheikh bi nekk bi sama grande sœur la moom moo ma doon gérer. ok ñoo may yëkkati ñoo may tëddal ñoo may defal lépp. man damay tëdd 1 mois boo xam ne du ma jóg. ngay tëdd benn place. oh Daouda en tout cas xaw ma sa lan laa war a wax Daouda moo tax du ma bëgg xam. 1 an ba 18 ans loolu laay dund. 1 an ba 18 ans yow ba nga amee 1 an la handicapé bi ñëw wuy si la. waaw ba nga amee ay 8 mois 9 mois yaa ngi doon dox bi nga amee 1 an rek la handicapé bi ñëw wuy si en général dañuy wax am na piqûre boo xam ne nit ki bu juddoo da ko war a piqûre boo ko piqûre mun ngaa jékki-jékki rek sa cër yi commencé damm je sais pas. mais yow 1 an rek nga commencé sentir ni yow say cër am na lu ciy commencé di wàññeeku ci biir 1 an yi ba 18 ans yépp da ngay naan garab. non temps yi daaw ma naan garab aw ma ku ma jëndal garab bi. te garab bi da nga ko waroon naan mais amoo ko woon. ba ma nekkee xale laa ko waroon commencé mais ba ma amee 19 ans laa ko commencé. bi nga amee 19 ans nga commencé. est-ce que garab bi am ay 3 ans lay am ak man. lan mooy am ak garab bi 3 ans lañ ba nga commencé jël ak li 3 ans lay yem. waaw 3 ans la yàgg. ok nga fàttali ñuy seetaan parce que ñuy laajte feebar yi dafa bari façon parfois dañ naan feebar bi kii danaan lii moo ma dal lii mooy dal sa feebar nan la tudd exactement. feebar bi xaw ma tuur bi nu mu tudd man calcium daal la sama yax yi amul. loolu mooy calcium la amoon. calcium mooy yax yu dul jàppante wala yu dul dëgër. non mooy li nekk ci biir os bi mooy loolu mooy calcium. comme xar yi bu ñu leen rey di nga gis tànk bi boo fëggee li ci biir yax bi loolu la. li ci biir loolu day oyof. loolu la bu ko amul nag yax bi day oyof day damm. te bu dammee foofu tabax amu fa wàll li fa am rek mooy nga toog rek ba mu jékki-jékki mun a taneeg ma nga mun koo demee loolu moo tax munu koo tabax moo tax parfois jóg bi doo ko mën normal. su ma demaan pour te dire sama yaay du am lu ma jëndalee bandage pour takk tànk yi wala loxo yi. soo musaan damm. day yëkkati bat laa maa ngi koy fàttaliku dindi ay darab bi mu jencoon foofu dafa demoon ba dafa jenc ay darab pour man.
ay darab yu mu takkee sa tànk. waaw dafa demoon daf ko jenc xam nga darabu lan darab yi ñuy lalee darab yi ñuy lalee. darab yi ñuy lal waaw bu mu utiliser ba mu màgget da koy lem jenc ko dagg ko pour man heure bu ma dammee rek day génne. mu takk bu bàyyee mu tekkiwaat. bu bàyyee mu tekkiwaat. mais Daouda c'est pas facile ah. waaw c'est pas facile. mais lii nii c'est du galère de souffrance la tot métti na mais. commentaire ñu may waxal dara damay ree. xamuñu la xamuñu loo dund. nee nañ nit du tàgg boppam mais man dama am valeur. dëgg la. gis nga sonn coono bi ma dund durant boobu yëpp musuma yalwaani musuma ñaan kenn musuma woo kenn téléphone. loolu laay wax man mii xam nga ma xam naa la xam nga ni man je suis ambassadeur des personnes petite taille musoo maa wax sa problème dañuy message di bindante rek nga ne ma dinañ waxtaan rek nga noppi. mais tey Daouda live bi dama bëgg mu yéeg après ñu programme xam naa li ñu war a wax yëpp tey lañ ko war a wax toppati leen live mu daal di yéeg ñi xam kan mooy Daouda vraiment mais tey. nan nga mën a dundee feebar bu mel noonu nga ne doo dugg ci réseau lancer les autorités ak ñi jàppale la garab yoo xam ne da nga koy jënd muy 400 et quelques mille nga war ko naan Daouda mi ngi toog rek wakkilu suñu borom bañoo ku la jàppale waaye ku la dimbali nga jël pourquoi tàndewoo la main les autorités wala nga yëkkati sa loxo réseau yi taxaw mun la jàppale influenceurs yi mun la dimbali pourquoi. góor bu nekk góor nga mooy loolu. am na loo xam ne sa deret du la ko may sa ngor du la ko may da ngay jéem a toog rek gérer sa bopp. loolu la doo bëgg kenn la sa benn sa soxla parce que nit ñi mooy loolu. loolu la amoo benn mbokk tamit bu la jegee mbokk boo xam ne xam nga ko ngeen bokk mu war la mun a taxaw tamit aussi. da ngay am mais nit ñi dañuy xaar ku leen wax mais man dama wax kenn dara. waaw ku xam sa soxla waroo xaar mu wax la. nit ñi dañuy xaar ku leen wax te man du ma ñàkkal sama bopp fayda. loolu la. mais sa déplacement nan lay demee soo jógee nga war a dem lu ci mel ni événement wala dara pousse ngay demee wala dafa am ku lay yóbbu. non man fu may dem sama chaise laay demee maay defal sama bopp lépp léegi. ah lépp yaa ko yaay toog ci sa chaise yaay dawal sa chaise yaay dem. waaw loolu moom amu ci benn problème. commencé ngaa miin. waaw léegi ma affaire mi ngi tane bu baax. léegi yaa ngi tane mais da nga war a di jël garab. garab yi c'est à vie garab yi nga war a jël garab yi nga war a jël c'est à vie. à vie la waaw chaque un an def naa ba docteur bi day changé bu tey. da ngay dem fan hôpital ngay fajo. man Dantec laa doon fajo hôpital Dantec Dakar. fa nga daan fajo. Daouda tu es marié. maa ngi waaj maa ngi préparé. yaa ngi waaj. waaw. mais say mouvement yi kan nga tey nga xam ne tey bi nga feebar bi wuy soo à l'âge de 1 an ba 19 ans kan ngay gestu chaque jour gis nga ni sonn na taxawu na la dimbali na la jàppale na la bu baax a baax. waaw man doom moom bu feebaree yaayam rek lay gis ak ay magam ak ay seen waa kër ñi ngay dëkkal bu feebaree ñoom dañ ngay gis. su ma dañ di jooy ñoom ñëpp dañuy jooy. non bu ñu jooy day baax loo fekkee ba di ko jàmbat mu ñor ndax yaa fekkee xam nga àddina ñi fekkeewul jàmbatuñu nit am na alal gu dul jeex ay ciram dara manqué wul tey mi ngi ci biir suuf yow loo mun a sante sunu borom rek sante ko sunu borom nga xam ne nattu la yàlla moo la ko teg incha allah rabbi day dem yàlla lu mu teg. dama ko nangu normal. boo ma gisee yow nga gis ma ne dangay foog ni ki dara méttiwu ko. mais kon yow gëm nga ñiy wax handicapé ci xel la. amee ci xel la kay nit bopp la ba bopp baaxul rek mooy lool. lépp lu mën a nekk ci yow bu sa bopp baaxee rek mën nga gérer mën nga dem. waaw parce que lépp ci bopp la ci xel la moo tax parfois ñi lay critiquer di la wax way dafa nuroo jigéen dafa lii dafa war a bàyyi di make up dafa war a bàyyi di létt dafa war a bàyyi di poudre ñooñu dañoo handicapé ci seen biir xel.